Ahmad Bamba gis nga daf cey def lu melni Jazbul Qulub di ci wax yeen sallam ak ay mayam ak melokanam khilasu zahab bu El Hadj Malick Sy waye ñom tamit ci lañ daan profito pour wo seen talibé yi mëna wax ak ñom wala Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack ñom ñëpp ci lañ daan profito ci képp ko xamanteni seen soppe nga ñu wo la ba mëna def seen discours bobu mu daal di jàll ndax tasawuf du leen dul nga nek ko xamne ni da nga jublu ci yàlla te kennal ko ba pare li nga xam nga fexe koo jëfe yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu roye ci loolu yonent sallallahu alayhi wasallam lim daan xam da ko daan jëfe waaye daawul nangoo suur ci lekk comme ni ko mutasawwifay di defee ndax nu xawmun laa nashba laa naakulu xataa nashba wa iza akalna laa nashba ñun aw xeet lañu woo xam ne ni maanaam bu ñuy lekk duñ fa xaar ba suur noonu la daan jullee ba ay tànkam di neew yi ca loolu da ko daan def ay naafile waaye lépp loo xamante ni noonu la daan tudd yàlla ca tudd yàlla nag yéen fan daf ci wax ne tudd yàlla bi gën ci tudd yàlla yi naafile bi gën ci naafile yi mooy bi sax te dara nag pour mu sax faw ñu wàññi ko loo bëgg mu sax faw nga wàññi ko ndax boo ko wàññiwul doo ko mën a saxal gi dimbal la ci mu wàññi mu nekk lu ñu wàññi ko dimbal la ci mu sax moo tax wax na ne xayrul amali adwamuha waaye wa in qalla su ko defee loolu les war a bàyyi xel farata yi lañ soxlawul ku ca yokk waaye bu dee naafile yi suñ borom dalaa bàyyi ak moom kum neex nga aj umra lu la neex kum neex nga julli ràkka yu la neex ci guddi loolu kenn tënku la ci kum neex boo joxe asaka pare nga saraxe nu mu la neexee kum neex boo wooree nga woor say ngàtt nga nu mu la neexee waaye shahadatu an laa ilaha illallah moom itam am nay naafil te mooy zikrullah yi nga xam ne nii dañ la cee boyal tamit wazkurullaha kasiran kum neex nga defe ko moom itam ni mu la neexee lu mu gën a bëri rek daal di gën tasawuf yi ñoom dañoo jàpp ne bépp appareil njariñam mooy lam mën maanaam micro bii ma yore su commencé mënatul wax léegi ñaar koy sànni njariñam bëreetu doomu aadama yi dañ ko bind ngir mu jaamu yàlla ak mu ñu wuutante suñ biir ñaar yooyu nag buñ ko matalee ci la ñuy nekk jaamu yàlla yoo xam ne ni yu mat lañ wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waaye bu dee wuutu gi ñuy war a wuutu yàlla moo def ñu war a wuutante suñu biir wa huwa allazi ja'alakum xalaa'ifa al ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat wuutu googu ñuy wuutu ñu bari dañuy wax ne yàlla la ñuy wuutu ci kaw suuf déedéet ñun ñooy wuutante suñu biir parce que yàlla du faatu yàlla du absenté yàlla du naax yooyu yëpp du ko dal moo tax kon kenn mënu koo wuutu waaye ñun ñooy wuutante suñu biir ca njariñ li ci nekk ci wuutante suñu biir mooy fu ñu newoon déwén dañ faa nekk ren bàyyi ma yi nga xam ne moom lañ bokkal dind bi ñoom ñëpp koo ci yeewoon na bàyyi may daan dunde la ñu dunde ba léegi mais ñun boo yeewoon suñu maam dañuy gis ne avancement am na ci gwaan fànn yëpp kon loolu day wane ne ñun ñooy wuutante suñu biir ci ñetti fànn yi moo xam lu ñuy ixtibaar la jëla ci xam-xam ci kéemaan yi wala ixtibaar la moo xam fitna yi ñu am ci ak dellu te yàlla wala lu ñuy jariñoo la intifaa la mooy ci xéewalam yi jaamu yàlla nag comme tasawuf fi ñoom niñ ko déggee ñaar la mooy li ngay jaamu comme julli ak koor yeeg yooyu waaye tamit jëflante jaamu yàlla yi ñoom dañoo jàpp ne ixlaas moo ko mën a tungoom maanaam bu doon oto la ma ne gasoil bi mooy ixlaas bu dee jëflante yi nag dañoo jàpp ne ixsaan moom mooy gasoil bi mooy tax mu mën a dem ñaar yooyu nag ku ko boole da ngay daal di nekk mutasawif ku boole ñaar yooyu da ngay daal di def mutasawif dëgg-dëgg te ñu bëri dañuy xaw a juum ci tasawuf école la comme école yëpp comme ni fiqhu nekk école comme ni aqida nekk école soo jëlee fiqhu dafa am ay mustalahaat yu moom kase boo jëlee tawxiid aqida ñoom dañoo am mustalahaat yu moom kase comme ni tasawuf moom itam amee ay mustalahaat yoo xam ne ni ñoom kase ñoo ko moom comme ni yooyu yëpp amee ay suyuux am ay mazahib noonu tamit la tasawuf amee ay suyuux am ko tamit ay mazahib masalan soo jëlee lu mel ne fiqhu da nga wax mazhab Malik Abu Hanifa ba mu jeex ba ñoom ñeent ñëpp jeex
soo jëlee mel ne aqida da nga wax maturidiya da nga wax ashariya da nga wax salafiya waaye soo jëlee naka noonu tasawuf kon waruñu leen a bañal ñoom itam ñoom ay tariqa sajaliya tariqa bi ñu yare tijaniya qadiriya ba mu jeex kon loolu warul nekk problème ndax ñoom ñëpp nag buñ leen boolee ci lañ mën a boole ñu nekk ahlu sunna ca loolu suñ ko boolee lépp moom mooy diin ndax gëm yàlla moom mooy xitaab bi nga xam ne lii li maslahatil aql la gëm yàlla moom mooy li nga xam ne di waxtaan nga xam te ni wala discours bi nga xam ne dafa dem ci xel ndax xel dafa am ay limite mais wax yu rek moo ko mën a mottali comme ni ko imam Ghazali di waxee imam Ghazali day wax ne al waxyu aqlun fi daaxili wala aqlu waxyun fi lxaariji maanaam li nga xamante ne nii waxyu xel mënu fa àgg wax yi moom mooy ñëw mottali ko waaye tamit xel rek moo la mën a pousser ba nga mën a gëm wax yu bi waaye nag kon wax yu dafay am xel dafa am ay limite su fekkente ne lislaam moom itam dafa ñëw pour njëriñu yaram bi maslahatul badan moom dana la digal nga lekk dina digal nga jéem a set comme ni mu lay diglee nga jéem a faj sa yaram ba am wér-gu-yaram noonu it la ihsaan ñëwee pour moom li maslahati ruux pour defar ruux pour mu yéegee ko jaare ko ci jaamu yàlla ibaada ak fikr ak zikr booleeg di xalamlu ak di tudd yàlla ñooñu noonu nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci xadis jibril ne loolu mooy diine ndax ci xadis jibril bi jibril ñëwee ba dem ba waxtaane ñett yooyu dafa pare daan ne hada jibril jaa li yuallimakum diinakum jibril mi ngi noonu dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diine kon ku ci bëgg a génne benn te yaa bëgg a juum ndax ñett yi la lim ne moom mooy diine ñoom borom xam-xam yooyu nag dañ leen xaaj ñett ñoom ñëpp buñ leen boole dañ leen xaaj ñetti xaaj am na ñoo ci xam ne nii dañoo sàlloo texte musuñu koo romb jéemuñoo sax xalaat pour jëm ci texte bi xamuñu bu dee faqih la xamuñu léeg-léeg luy maslaha mursala jéemuñoo xam fat zaria yooyu yëpp jéemuñu koo xam dañoo yem rek ci li ñu war a bu dee ci aqida am na ñoo xam ne ni jéemuñoo xam tawil jéemuñoo xam majaaz waaye ci aqida bi rek lañ jéem a yem li nga xam ne ni mooy texte bi rek ci lañ yem noonu la am tasawuf yoo xam ne nii tamit mu tasawifa yoo xam ne ñoom itam dañoo fas yéene rek teg seen tànk ci sunna waaye woowuñu kenn ci seen bopp dañoo ne fa nekk jaam fa yàlla ba yàlla jëral leen fa ñoom ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci xéewal ñu ngi ci li ñu war a nekk waaye nag ba tey duñ gaa yi ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo indi seen ijtihaadaat bu dee faqih la mu indi ay gisinam ci diine gisin yoo xam ne ni mooy tax diine nekk loo xam ne nii luy màgg la luy dem la parce que texte bi dafa sax mais sa xel moo koy màggal loolu la ijtihaadaat yi def ci fiqhu ba man koo amal njariñ noonu it la mutasawwifay def ay tajaarib ba xam ne ku jaare fii da ngay àgg fii ku jaare fii sa lii day dañ maanaam kuñ di saraxeloo day dindi nay tajriba yooyu ñu def ko bu ci nekk ba mu àgg ba mën a xam ne lii jëfi xol yi da koy mën a setal ba mu set wecc ñoom tam ñu góorgóorlu ca loolu noonu it la waa ilmul kalaam jaare ci ay baraahin ak i xujaj ba mën a dindi li nga xam ne dafa war a mën a indi lëntal diine kon ñooñu nag ñooy ñu ëpp solo ñooy ñi nga xam ne nii ñoo gën a amal solo diine ji ndax suñu woon ak ñoom jàpp naa ne diine dana am mais tadayyun du am ndax am na différence entre diin ak tadayyun diin mooy li nga xam ne day sax waaye tadayyun nag mooy tax ñu mën a jël texte bi wàccee ko ci jamonoom ba nit ñi mën di ko jëfe te islam du nekk loo xam ne ni dafay xew ñetteel bi nag mooy ñi nga xam ne nii ñoom dañoo sànni nas teg fële wuuteeg moom ñooñu amuñu yiw ak fuñ ci mën a bokk léeg-léeg ñu fatwa loo xam ne ni ay saz la topp sawaz rek la ñuy fatwa ñooñu dañuy yàq léeg-léeg mu nekk ci aqida ñu def i'tizal comme mu'tazila yi di wax yoo xam te ni daanaka day rëcc ak ngëp waaye léeg-léeg mu bokk ci tasawufa yi nga xam ne ni dallu wa adallu léeg-léeg réerale ñooñu nga xam ne dañoo nekk ci ñàll wi ndax imam Junayd di daf daan wax naan képp koo xam ne ni amuloo istiqaama même bu doon da ngay naaw ci jaww ji wala ngay dox ci ndox mi waruñoo la yitte lu dul ne da ngaa ànd ak istiqaama loolu la Malik boole daal koy tënk ne man tafaqaha wala nga tasawwaf faqad tafassaqa ki ne dem tasawufi ba pare moom jotuta jàng dara ci diine
ba wutul ab kàccoor la nar a nekk wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa nga xam ne tasawuf la bëgg a dund nag ba pare jàng ba wutul ci tubbi la koy jëmee ab naafiq la ko nar a def lool waaye man jamaa baynahuma faqad taxaqa kon kooku nag moom ki lañ soxla mooy ki nga xam ne ni góorgóorlu na ba jéem a boole ñaari yëpp tasawuf na ku ko wax da nga wax seen discours yi nga xam ne ni dañ koy def discours ci boppam alquranul karim dañoo junjal discours waaye discours ci boppam dafa am ñeent yoo xam ne da koo tungoom ñeenti arkaan am na kii discours am na ki discours bi jëm ci moom am na liñ jël discours bi jëmale ko ci moom waaye am na nan la ñuy jaarale ba discours boobu moom mu mën koo dégg mu mel ne rek benn oto boo xam ne dafa amoon ñeenti pneu waaye pneu bu ne enjoliveur bi dafa am biir am bitti biir googu bitti googu dama naan biir gi mooy xikma waaye bitti gi mooy fasaaxa fasal xitaab ñaar yooyu nag ki ko boole su waxee dinañ ko daal di mën a dégg xikma nag suñ ko waxee mooy lan xawlu maa yanbaghi ala wajhi allazi yanbaghi fi waxti allazi yanbaghi fexe ba xam ne li ngay wax mooy li ñu war a wax li ñu war a waxee nga ko waxe ba pare waxe nga ko ci jamono bi nga xam ne nii moom lañ ko war a waxe fexe ba muy tàqale dëgg ak neen waaye fexe ba mu nekk loo xam ne par étape lay doon am lu war a jiitu am lu ca topp ba mu jeex maam xàmmee li farata ak li nga xam ne ni du farata loolu la Shuayb bu doon duñ bi di wax ne in uridu illa al islaax waaye lan mastataat maanaam sama jéem a baaxal mi ngi yem fi ma mëne da ngay yem ci li nga xam ne ni moo jàppandi su demee ba loolu jàppandi nga doog ciy teg leneen waaye tasawuf yi tamit mu tasawifa yi daanañ def ne seen ñi fexe ba seeni wax juboo lool ak seeni jëf loolu tamit dafa bokk ci li tax boo woowetee ñu mën la wuyu wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu mu ma leen a wax dara pare su ngeen gis wëlbati gis ma ci loo xam ne la may leen tere ca lay nekk ca pare nag mu nekk an yakuna li wajhillah li nga woon def lépp nag nga def ko ngir yàlla beneen enjoliveur bi muy zahir bi mooy fasaaxa waaye mooy faslul xitaab fasaaxa mooy loo xam ne ni boole ne leer nañ ba kenn du ko nattab la Moussa alayhi salaam bi mu ko manqué dafa demandé yàlla ne ko dimbale ma nga dolli ma sama rakk bu ànd ak man ndax fasaaxa mënul ñàkk ci woote gi ñuy woote wa axi Haaruna huwa afsaxu minni lisaanan ndax bu dul loolu day doon dañ lay kukkali dañ lay jaaree fa pour man laa yàpp ba pare boo wootee duñ la gaaw a topp comme ni ko Firawna représenté ñi nga xam ne duñ wuy ji am ana xayrun min haadha alladi huwa mahin wala yakaadu yubiin su dul loolu ñaareel bi bu dee ci fasaaxa bi tamit war naa nekk li ngay wax mu nekk jaami' maani' maanaam mu tënk lool ndax yéen sallam mooy wax ju néew ba pare matale comme ni ko yéen sallam amee woon utiitu jawaami'al kalim lii nag boo ko boolee dëgg-dëgg bu dee mutasawif nga boo waxee dana la dégg wa shaddadna mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab ñaar yooyu la yaree woon Seydina Daawuda moo tax bu daan wax nit ñi danañ ko mën a dégg ñaari lu ruu bi mooy ñi nga xam ne ni ñoom la discours tasawuf bi war a dem ci ñoom ñooñu am na ci koo xamante ni faw bu ñuy wax ak moom war nañ koo misaal ba mi nga xam ne ni dana dégg liñ koy mën a wax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci lu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit daana ñëw ci moom ne ko doom ji juruma ko parce que man sama couleur ak couleuram dañoo xaw a wuute waaye mu ne ko ndax am nga gileem mu ne ko waaw mu ne ko ndax man nga cee gis boobu bokkut ak couleur yi mu am mu ne ko waaw waaye mën naam ci maam yi la ko jële mu ne ko waaw kooku mën naam ci maam yi la ko jële kon ay exemple dafa baax noonu la ko daan defee comme mu ne képp koo xam ne da ngaa sëy soxna ji am tiyaaba ñu ne ko sëy soxna am ci tiyaaba mu ne ko bu ko defoon ci loo xam ne ni bàkkaar ndax day am bàkkaar ñu ne ko kay mu ne kon kay tamit da cee war a am tiyaaba kon daana ko def exemple yu baree bari ki ñëwoon ne ko ndax mën naa ajali sama yaay dafa amee nësëra woon ci ne day aji te aju ko ndax mën naa ko ajali mu ne ko ndax sa yaay bu amee woon bor kenn ci nit ñi da nga ko fay mu ne ko kay mu ne kon nag bor bi yàlla moo gën a yelloo fay kon loolu moo tax dañ daan digle ku mel ne imaam Ali dana wax naan fexe leen ba bu ngeen dee wax ak ñi nga xam ne da nga leen jiite ngeen wax lu àgg ci seen xel mooy tax ñu mën leen topp bu dul loolu rek fitna dong la mën a jur ndax yaa leen wax loo xam ne àggul ci seeni xel maam Cheikh Mbaye wax nañ ne bu daan waxtaan
day wax mbaa ceeb bi amul tànn maanaam ndax li may wax nii ñëpp danañ ko mën a dégg ndax la ngay wax loo xam ne ñëpp mënuñu koy dégg rek problème la indi. Usmaan ibn Affan dafa dem aji daal di julli ñaari ràkka daal di julli ñeenti ràkka matal bañ a wàññi am ci yenn saxaaba yu mag yi sax daan ne ku mel ne Ibn Abbas daan ne lan moo tax mu wàññi te sunna si lan moo tax mu matal ndax sunna si mooy wàññi mu ne leen fii tuubeen bees yi lañ fee bëri ñi jàngul dara bëri nañ ci suñu yóbbaalee ñaari ràkka yi dañu yaakaar ne loolu mooy diine te loolu du diine ji ñeenti ràkka ma bëgg ko dem doo yóbbaale luy sikki sàkkaawe moo tax ma doxale ko noonu kon moo tax yow mi wax war ngaa xàmmee ñun ñëpp war ngaa xàmmee ki ñu war a waxal ci biir nekk wax ko loo xam ne lu biiru war ngaa xàmmee ki nga xam ne ni xamul lu biiru da koy tubbiloo da koy wax la wax rëy da koy indil ay jafe-jafe nga mën a xàmmee ñooñu loolu moo am solo bu ko defee tamit nga xàmmee ñi la topp ba noppi ak xàmmee ñu la toppul loolu tamit lu mat a xam la ñi la topp ba pare am na discours bu ñu soxla waaye ñi la toppagul am na discours boo xam ne dañuy vexé nga moytu ko loolu tamit lu mat a xam la muy ummatu daawa bi waaye tamit di ummatu